dëkk bee feese ay rënal ak i taataa tax ma duggub sareet mu sóob ma ci taataa dëkk bee feese ay rënal ak i taataa tax ma duggub sareet mu sóob ma ci taataa li le moo tax ma naaje nañ ma ko déggal dëkk bee feese ay rënal ak i taataa ak jégg lu baax yoon wee xaw a xat rek comme ni ko sëñ Mbàkke junjee woon ab marché la bu ñu doon defal suñ ñaari doom yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko bismillahi rahmaani rahim ma jël daayi rongoñ yi te bindaat ci ay bayit ci keppaaru aw weetaay falaa toog di jabbutu nu jël daari rongoñ yi te bindaat ci ay bayit ci keppaaru aw weetaay fa lañ toog di jabbutu bu nammeel defoon ak géej sunuy xol di ak tefes te lum duusu nun lay tuur ne maw teeñu noggutu ku mas dikk day mos dee lu teekoon nga yeexe leen ayaa qaabidal arwaaxi teewoon nga tàggutoo mu yow mawti lan ngay dox di njëkkante laa xamul ayaa xaabital arwaaxi teewoon nga tàggutoo nu jébbal la junniy ruu te sun njaw ñi desfilé nga xëy yóbbu sun tànneef ya bàyyeenu ay photo mu yow mawti lan ngay njëkkante laa xamul ayaa xaabital arwaaxi teewoon nga tàggutoo ñu jébbal la junniy ruu te sun ndaw ñi desfilé nga xëy yóbbu suñ tànneef ya bàyyeenu ay photo fa aahin wa aahin summa aahin ma jaalewaat fi waa njaane ak càlleen ya seen doom ya làqutu fa aahin wa aahin summa aahin ma jaalewaat fi waa njaane ak càlleen ya seen doom ya làqutu janeen ñaar yi lay tuut tànk sëñ Moodu Sàll ak samas ndoom di maam xaadim jubal nañ bay xëy fatu janeen nañ yi lay tuut tànk sëñ Moodu Sàll ak samas ndoom di maam xaadim jubal nañ ba xëy fatu dañoo boole woon baax ak yiw lewet dégg ay ndigal nangoo jàng farloo farlu wax jiidu làmbutu xamuñ woon werante xeex te luñ joote bay xuloo amoon yar ba seeni nawle rus leen a noggutu xamuñ woon werante xeex te luñ joote bay xuloo amoon yar ba seeni nawle rus leen a noggutu saxoo jàng alquran ba yaakaar ya màgg ca nga xëy këpp suñ yalwaan ja bàyyeenu ay potu bu teggi nu doon tee dem ñu des fii ba buftu wal suñu yéene sotte jàmm bañ am lu jar jatu bu teggi nu doon tee dem ñu des fii ba bufti wal suñu yéene sotte jàmm bañ am lu jar jatu amoon nañ ngërëm laataa ñu wax leen ko far ñu dem ñu jël bis bi tuddee leen ko am nañ ci ñun atu amoon nañ ngërëm laataa ñu wax leen ko ñu far dem ñu jël bis bi tuddee leen ko am ngeen ci ñun atu jawal leen ca Ibrahim mu sottal suñuy mébét ci ñaar ñii ba bis boobee ñu ñëw toog ci seen wetu amaan ngeen fi ab ustaas bu raw Mbàkke Sylla fuuf amaan ngeen fa ndey ak baay yu leen xëy di toppatoo na bur yàlla wuutal seeni way jur lu seddi xol ci barkeb sëtu maaram ba jullee ci ab bato du ngeen jóg ci suñ xol yi du ngeen jëg ci suñ xalaat du ngeen dañ di doon ndeyteef ba bis ba ciy doom a kii sëtu du ngeen jóg ci suñ xol yi du ngeen jóg ci suñ xalaat du ngeen dañ di doon royteef ba ciy doom a kii sëtu na bur yàlla ful seen leer te sottil nu yërmande dalal leen ca biir Firdawsi dëkkal ñu ciy sato na buur taas nu seen barkeeg ngëneel yépp yuñ jagoo wër ak wërsëg ak xam-xam ba duñ wax du làmbatu salaatan wa tasliman ala afdali wara li fekk yaay bu ñàkkee doom xelam xel di jabbutu salaatan wa tasliman ala afdali wara li fekk baay bu ñàkkee doom xelam xel di jabbutu allahumma salli ala sayyidina allahumma axfir lahum warhamhum. yéen bokki jullit yi fi teew ñu ngi leen di siyaare bi gën a màgg ci siyaare yi di jël seen nuyoo bii di ko teg ci loxoy village bépp waaye di ko teg ci loxoy sëriñ Basiiru Xelkom ak sëriñ Moodu Mbakke ak notable yi nga xam ni ñoo nekk fii ci gox bi di jàngale
alxuraan di jàngale arab di jàngale it français di xamle nag ni kàddu yi wax dëgg du gudd ndax bis at mu nekk dañ daan ñëw fii di fi jël kàddu ci li nga xam ni nun ñëpp ñoo ko bokk te it ñoo ko moom ndax village Touba Tawfekh mi ngi officiel comme wisaal village yi nga xam ni mooy Touba Mosquée di Daaru Xuddoos di village yi dëkk ci dëkk bi yëpp waaye quartier bii nag moom juróom-ñetti quartier yi nekk ci biir village Touba Tawfekh quartier bii da cee nekk quartier bi jëkk ci village bi ñu tudde ko Touba Xelkom fekk si fi Sëriñ Basiru Mbàkke Xelkom dëkkin wi di dëkkin wu rafet quartier yëpp am jàmm waaye quartier bii nag benn ëpp ko ci jàmm ndax defe naa bi ma fi toogee ak léegi day yaakaaru ma ni nit jox na ma fi këyit bu jóge ci gendarmerie wala fenn ñu koy jox nit te loolu wax dëgg yàlla ak jubóo la ak àndandoo kon nag ñuy wax sëñ Massamba daal ni ku dul sëñ Bass Xelkom ci fii mu ne jëkku ko fi ak sëñ Modou Mbacke ñoom daal laa mën a waaye ku dul ñoom daal moom mii volontaire am moo ko indi woon fii bi mu fi nekkee mu metti lool muy root ay bidon yi ndox gone yi di ko indi muy jënd ndox di góorgóorlu ci daara ji ba daara ji agsi fii bu doon bu mettee mu daw rek kon daw na bu yàgg waaye nag wax dëgg yàlla xaar na fi mettit bi ba coono bi wàññiku may wax ni loolu nag mooy volontaire ndax sëñ Cheikh Say seet si na ma fii ci sama bureau bi daal di ñëw fii ànd ak sëñ Massamba ñëw fa suñu Amadou Makhtar xalifa Daaru Xuddoos mbooleem daal kilifa yi kulim joom waaye ñëpp ñëw nañ fii keroog sëñ Cheikh Say bi mu fi ñëwee sax maa ngi gis ni dafa jàpp sama loxo jàpp loxob sëñ Bass Xelkom téye ma ni na boolewaat naa leen kon daal may wax ni daara ji daara yi ñëpp la mooy internat nag bi nga xam ne moo jëkk ci village bi pour ñu gën koo xam internat bi ci tegawaat mooy internat Serigne Abibou Sakho mooy caaxo gee loolu lépp ci biir village bi la bokk kon nag ñi ngi sant daal mbooleem notable yi fi nekk di santit dëkkandoo yi fi nekk di santit kilifa yi nga xam ni ñoom it ñoo nekk ci gox bi ci jataay bi su ma gestoo seen monsieur Guèye ak ñi mu dendal ñu dëkk fii bu ma fabee nuyoo bi teg ko ci seen loxo dana ko teg ci loxo yi mbooleem ñi fi nekk ndax boo limee da ngay juum waaye nun fii yàlla dimbali nañu ndax bari na ay intellectuels yoo xam ni fii la ñu dëkk am na ñooñ nag ci biir dëkk ba ak feneen xëy na dañuy ñëw luyee di liggéey di dellu si waaye ñun yàlla baaxee nañu intellectuels yu bari yoo xam ne fii la ñu dëkk di fi am kër di fi jóge di liggéey di dellu si kon nag rafet na njort ci nii quartier bii ni mu fi jëkkee ci quartier yi ci des topp ca damaa defe ni noonu ñoom maa ngi leen di gën a diis ci seen àndandoo bi nu àndandoo ngir bëgg quartier bi jëm ci kanam maa ngi leen di ñaanal yàlla fu ñu ko bëgg a yóbbu ñu yóbbu ko fa ndax taxawaay yi rafet na lool te bari na luñ ma noppal kon nag ñu ngi lancé waat benn message rek ci comme xëy na réseaux sociaux yi mën naa jàll ñu profité ci wax ni insécurité bi day la jël na fii lool dëkk bépp lañ koy wax nag waaye fii daal ñi fi nekk nelawatuñ ngir samba boy yoo xam ni bëccëg sax dañ lay dogale di këf li nga yor ñoom ñii nag dëkk fi possibilité bu ne ña ngi koy dox xam naa am na waaj boo xam ni ñi ngi koy waajaat sax ci samba boy yi waaye du lu ñuy wax ci ab rajo waaye daal fii samba boy bu bëgg sa bopp mbay bon moytu ko ndax nag lu mu leen jaral ba jël seen alal wala ñu leen di gaañ ñoom ñit ñi ngi fagaru gu ko raw ngir fas yéenee téye seen alal ak seeni doom ak ñoŋal seen bopp kon nag maa ngi nuyu mbooleem élèves yi nga xam ni ñoo fi taree
te mokkale fi ak ñi mokkalul yàlla nañ mokkal ak élèves yi tëreegul maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal ci ngërëmul Serigne Touba ñu am li ñu bëgg lépp. sunu jataay fii nag présenté na Serigne Mountakha mi ñu di dox ndigalam muy jox ñu village bi waaye présenté na monsieur le maire Abdoulaye Ka parce que conseil municipal lañ boo xam ne ñi ngi taxawal waa kër Alaaji Baara ak Serigne Fadilou ci mairie Touba kon daal wax ji lu mu gudd ak lu mu gàtt te farata ji mooy li ñuy def dañ ko mënu woon a ñàkk jàllale rek waaye sëñ Massamba daal fi nga teg sa tànk bu ko bàyyi yaa ngi góorgóorlu kenn déggula ci lenn lu may li nga war a def ak li nga war a wax jit mooy li nga war a wax mooy li ngay jàngale kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal quartier bii ni mu fi jëkke doon quartier mu doon quartier yi bi nga xam ne dana mel ni Daaru Xuddoos waaye bu dee ca Ndakaaru wala feneen it muy Almadi wala feneen ceeb taar waaye daal ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla sëñ Massamba gàcce ngaalaama yàlla na la yàlla dimbali ba lii nga sëmb di ko def muy gën a jëm kanam man ne rafet naa ci njort ndax bi ma toogee fii sëñ Cheikh say toog day seereel na la loo xam ni soo doon amee yàmbar du la ko seereel soo nekkul woon nit bu jubut ku tegul ci yoon it yaakaar naa du jógee foofee ñëw fii toog fi jataay bi mu fi toog ba ñëw ci sama bureau ba toog ko fa kon sëñ Massamba jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm di leen ñaanal daal ànd bi yàgg lépp di jàmm ci barke Cheikhul Khadim ci weeru safar bi. loo daa mel ni xaw ma fu may tàmbalee ndax xol bu sedd akuk bari waaye li ñuy wax juñ ji doy na boroomum xel lan ko fas yéene def rek su ko defee gaa yi nafar li ci des jéem ko indil seen bopp mooy cant gi moom buñ ko dee tàmbali Massamba bëgg nu koo def loo ñi nga xam ne ñoo séq daara ji bëgg nu koo def loo genn lañ koy def mooy gu Massamba ak i bokkam yépp dañ koy def cant koo xam ni dañ koy ñaanale bàyyi Mbàkke xumma di bàyyi ci ñii di maam ci ñii yàlla yokk ak fanam yokk ak wéram ndax mbooleem ñi di ay njabootam tàmbalee soxna maam Faati mi ndeyu daara ji ak jiili mi nga xam ne moom ci njabootam moo ci mag ak mbooleem seen rakk yépp li ñu bëgg rek mooy bàyyi Mbàkke wérte gudd fan kon bu ñu amee loolu rek ñoom loolu doy na seeni kàddu te loolu na ko ñëpp ñaan ndax lii lépp meññetum bàyyi Mbàkke xuma rek ab liggéeyam ci kër Serigne ba mu féete woon akub liggéeyam ci kër Serigne Abdou Khadir Mbàkke loolee daa mel ni moom suñu borom ñegewu ko ëllëg da koo tàmbalee fayee fii moo tax mu am résultat bii moom ndax kat fi mu jaar bariwul ko fi jaar waaye lim am itam néew na ko am kon cantug jiili ak i bokkam ak Massamba waa daara ji dañ koy joyal ci ñaanu Baye Massamba Baye ñaanal Baye Mbàkke xuma fanu gudd ak wér ñi nga xam nag ñoo séq daara ji ak Serigne Massamba te ñu war a leen a sant cant goo xam ni dafay jóge ci mboolem ñi ŋànk daara ji te di ma ko def loolu tama lot ci tuut lool damaa bëggan sax jox Serigne Abdoulaye Jaxate mais kaddu gi mu defal ma ko ndax li ma dégg mu koy natt cim xelam ak bëggam waru mën a wax ci kanamam ndax xol bu sedd gum am ci daara ji ba di ko wax ndax danoo dend ma dégg ko Serigne Darou Diop jóge Italie daanaka booyo ma ni doon woote booba léegi bañ doomam ji raw ko di wax lu mel noonu moom itam ci ak cant waaye cant googu damaa jigéen ñooñu rek waaye ñëpp ko def ñëpp ko wax di ma ko def loo tamalot ci lool waaye li tax ma ne xaw ma fu may tàmbalee mooy bis bii bi ñu koy defee ñaari donga yi ko tudde muy Serigne Khadim Diané ak Serigne Modou Sall ñu doon fi jàngandoo ak donga yi suñu borom wàcce ci ñoom ab dogal ñu jóge fi bu ñibbi àjjana yàlla na ko yàlla def waa daara ji tudde leen bis bi ngir di leen ko ñaanale waaye du ñu wëlbati tudde leen classe yi ngir ñu leen di fàttaliku ci classe yi li fi daara jaa ngi dox Massamba xamal ma ne ma mboolem ñoom kenn ku nekk classe bi nga doon jànge dañ la ko tuddee waaye seen yéene mooy dem ba tudd leen ay daara waaye buñ ca yeman tam
buñ la tuddee ak classe te bis bu yàlla sàkk buñ jàngee ba wàcc bisu àllarba wala nga dem jàngal la kaamil loola waral naa doy kon ci fànn googu buñ ci doon bëgg a sant Massamba ak ñim séqal daara ji ci lañ nekk ba jant sotti du yeggal kon foofu dañ koy gàttal xam ni loola mënu su ko weesu ci ak cant te yéene ko liggéey li nga xamante ni nag Massamba séq na ko ak ñim séqal daara ji njëmbat moom bu xasee nangu nga jëmbat ji mu sax nga am ndox loo ca teg day yomb bu jàll te loolu dafa nekkaat ca départ ba moo tax Massamba bi mu waranteeroo ci daara ji ba samp daara ji mel ni bés bu nekk suñu borom da koy tànnal ay jàngalekat yoo xam ni ku ci gën a xereñ nga ne kii loolu moo ko may résultat bi mu am kon ñi ngi sant Massamba di sant ñi mu yëkkal daara ji waaye ñu wane tuuti ak leeral ci daara ji biñ ko sampee ak léegi lim fi dox ba tax nga xam ni Massamba lu ko waaye sant duyut kon Massamba bu bëggee sant mbooloo mi du ko jar nun noo ko war a sant ndax daara ji ñi ngi ko tàmbali woon 2011 ca Sura booba Massamba luyee ñaari néeg ngir volontaire daana jaay ay téeréem ngir fayee ko luyaas te booba la muy fay luyaas taxul mu seer sax waaye jamono toll woon foofa nekkan na foofee tam di siit cere di ko reere doon na xooñ biskit di ko dunde moog donga yi waaye kon nag xam nga ne yàlla moom dañ ni ku ko lebal ker mu fay la guddi waaye fay nañ la ko ndax daara ji biñ ko sampee 2011 ak léegi ku wee nga compté yéen mathématiques yi fukki at ak ñeent la fukki at ak ñeent boo ko multiplier at mu ne nga ni fukki dong ak ñeent tare na ci xoolal leen ma ko 198 personnes bañ sampee daara ji ak léegi tari na kon loolu boo ko divisé ci fukki at ak ñeent mooy at mu nekk am nga fukki dong ak ñeent yu bokkal alxuraan loolu nag bu doon la ñuy médiatiser ma ne jar na ko kon jar na wax jar na ñëpp yëg ko kon loolu liggéeyu Massamba la ak ñi mu àndal te ñi koy jàppale te ku ci gën a xereñ nga ne kii yaayam ji nga xam ne mooy soxna Maam Faati buñ ko bëgg a sant day waaye boole naa ko ci gug bàyyi ci ñaanu Baye Mbacke xuma rek ndax daa walanteeru ànd ak Massamba ànd ak soxna yi Massamba mel ni amul goro ndax boo demee ci cere ja moo ca nekk boo dee ca mooñ ga moo ca nekk lépp ma ngi ca ànd ak ñoom soxna yi bañ am résultat bii ñoom kon nag soxna Maam Faati daara ji wutal na ko benn cadeau jox nañ ko ba noppi waaye bu kenn ku nekkan ci daara ji yëkkati woon cadeau yow sa bopp jox ko taxul ñu jot ak xam bii nga xamante nag Serigne Mourtala Diène ñi ngi koy sant woote na ci luñ mën a jàppalee daara ji ba bis bi bég taaru def na ci njàmbaar lool moom def na ci ak leeral lool itam nag waaye nag ñu wuy si nañ ko bu baax a baax ndax man dama leen noonu ñaar fukki xale yi war a tere ci daara ji ñun ñi seen i bàyyi bu kenn ku ne jàppee ni bis bi yaa ko war a jagal kon dana war a mën a jag waaye ñu nañ ko yaatal ndax alxuraan la ba kenn ku ne def ci awala cam tax na nun ñi nga xëy noo doon way jur yi sax danoo am gàcce bi ñu déggee leen ci joxe ndax ñi nga xëy ñooy soppee alxuraan yi ak gone yi jaara ci daara ji ba weññi ku delluwaat ñoom biñ déggee li ñu joxe rek nun danoo am gàcce waaye nag mooy lu baax la kenn ku ne da koo jëkkante bëgg koo am kenn ku ne lañ ci jëf nag yàlla na ko suñu borom nangu te fay la ko te li ñuy wax muy asaka yi déwén mooy buñ jéegaatee déwén yàlla na ku nekk yokku ba mu wóor la ni yokku nga kenn ku nekk mucc ba mu wóor la ni mucc nga ngir jib si boo xam ne da nga ko dundal alxuraan te suñu borom fay la ko kon loolu mooy li nga xam ni cant gu jaar ci diggante sëñ Mourtala Diène la ak sëriñ Mbacke Sylla mi nga xam ni lépp lu mu doon def ñoo koy ànd lépp lu mu doon wax it ñoo ko doon ànd te ñi ñu àndal ci liggéey bi lépp lu ñaar ñoo ñu xës tànn ba ni moom la dañu daa dox bisimilah kon loola kenn mënu koo fay man mi itam kaddu yii ñu may ñoxaloo dama ko defaloo safoor yi moom buñ dajee ci benn oto kenn nay dawal loolu moo tax ñu ma koy defloo waaye ñu ma ko dàq fépp a fi nekk ndax bu dee joxe maa gën a néew lu may joxe ci daara ji bu dee jëf maa ci gën a néew lu may jëf ndax ñin ko séqal kenn ku ne am na ci yitteem akuk bëggam waaye nag daa xam ne boppam lay defal ndax ko koo xamante ni ki yaa ngi def te li ngay def ci alxuraan rek nga ko def kon yow boo ko xamee da ngay gaaw koo xëy ne da ngaa toog ca ginnaaw nag jàpp ni mënoo
yal na yàlla ubbi sa xol te ubbi sam xel ba defal la ak man ba boo léegi nga def Serigne Modou Ndiaye mi ne ci quartier bi dégg nañ li wax cant gi mu sant Massamba ak ñi mu àndal ci daara ji kon du jar ñu cay dellu ndax la ca mat a wax lépp wax na ko ca. am na fi ay Serigne daara yoo xam ne ñi ngi ànd ak Massamba ci bis bi dippi bañ ko tàmbalee ba léegi am na ñoo xëy mosu ñoo manqué kon ñooñu buñ leen doon sant du doy buñ leen jox ay cadeau itam buñ leen li ñu naan gileema ko sëfam su leen ko jox itam seen cadeau doy waaye nañ xam ne rek ñi ngi suñuy xel ñu ngi suñuy xol te nu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféexi tey ak ëllëg te suñu borom jote leen ci yorum alxuraan soxna yi nga xam ne itam seeni doom dañoo nekkan ci daara ji ñëpp ànd nañu seeni borom kër walanteeru ba seeni doom ñi suñu borom war a def ak mu ko alxuraan ñoom ñu am ko ndax fii ne kat boo jëlee sa doom yóbbu ko ca daara ja nday ja bis yàlla sàkk mu topp ca di enquête ak liit la ko fa jëlee rek lay wax waaye kon jigéen ñi ngi leen di sant ndax ànd nañ ci lool la ma daan dénkaan nag cib sëy boo joxee sa doom mu sëy te saa yoo gisee di ko laaj loolu naqaro rek ngay dégg boo jëlee sa doom yóbbu ko ci daara ja saa yoo gisee looy xool ci ay góom ak fu lay metti loolu rek ngay gis waaye nañ xam ne alxuraan yombut léegi la mel nii mu mel ba mel ni yomb na waaye boo demoon ci daara yu jëkk yeeg daara yu mag yeeg jàngkat yi nga xëy ñooy jàngale lañ dañeen ci daara kon war nañoo xam ne gone yii fi nekk tey yàlla taw feexe ñoom ñu war a mokkal alxuraan rek waaye seen njàng mi méttiwul ndax ku ma doon bankal say baaraam nga ni daara ji bañ ko sa jeeg léegi ñaata dongaa fi daw man miñ dee ne xam naa ci lu bari man benn laa mën a tudd te la ko tax na daw day du war duy saaga du xiif xëy na yàlla dogalan warut a mën a mokkal alxuraan kooku man mii lañ ko tudde woon moom laa jëkk gis ci daara ji mu dawee fi dem te ba mu fi jógee mi ngi dem daara yi fii ci mesere rek la duggaat benn daara ba fa lañ ko fekk bi ay moroomam mokkale nag mu rëcc lool ni bàyyi taala may gën des ca daara ja ba mokkal kon ku ne xam na ni ay dóor tax ko a daw loolu nag cantug Massamba la ak ñi mu àndal liggéey bi ndax liñ ci mën a def lépp def nañ ko ci ba ab gone du fi xiif ab gone du fi mar kon nag lu leen sant yow Massamba yaa ngi nga siqal liggéey bi joxuñu leen ak li leen war a jox Serigne Moustapha Mbacké ñi ngi lay jot li ak cant bu baax a baax moom Serigne Cheikh Say mi nga xam ne moom itam Serigne Souhaïbou Mbacké lañ tudd daara ji kon daara ji lii la war a indi résultat bii la war a indi ndax foofu ci daara yu mag yi la bokk ndax ku laajan ñi xaman sañ ci Touba daara yu mag yi mooy Guédé ak kër Serigne Souhaïbou kon nag buñ ko tuddee daara ji war naa mën a résultat bii mu indi kon ñi ngi ñaanal Serigne Cheikh Say yal na yàlla dolli ak wéram dolli aw fanam taas na ci leeri Serigne Souhaïbou Mbacké mi nga xëy mooy daara ju mag gi xëy Serigne daara yu bari jaar nañ fa ku fa jaar waxuma alxuraan waaye xam-xam am nga ko waaye ab yar am nga ko kon nag daara ji nañu xoole ca foofee képp koo xëy ne yaa ngi génn ci daara ji man dama naan gone xooluma ci moom muy taxaw naa damaa mokkal alxuraan damay xool ci moom jëfin wa ak doxin wa ak waxin wa am na koo xëy bu la rombee dox rek ba ne ne kii aafisul alxuraan da nga koy nangu am na koo xëy bu la rombee dox rek ba ne ne kii béréb sàngam la yoroo du jar ñu koy yaa koy xamal sa bopp ndax doxin wa tëll ja ak rajax ja ak ñàkk a teey ga ak ñàkk a yaru ga alxuraan nag diisu ko jàng ba wattu ko di def foo dem ni wane naa ko na sa jikko wane ne yow ab jàngkat nga mooy ci saw doxin ak sa waxin ab sa yar moo la war ku la gis xam ni kii kuñ jàngal la kuñ yar la waaye du jar di ko wax ci làmmiñ ndax nit moom boo dundee moom rek nu mel léegi nga xam ko kon loolu lañ ko yóbbante yéen gone yi xëy yéen a fi jaaroon ba dem ak yi ci des ñi suñ borom dogal ñu tari alxuraan muy seenub cër yàlla na ko yàlla defal leen ko seen wërsëg muy seen wërsëg ñi nga xam ne ñu war a ci yoon itam mokkalaguñu itam yàlla na yàlla yiir leen te aar leen bañ mokkal te mu yomb ci ñi koy jàngale ndax lii ngeen wax ci ku mel ni Modou Sall ak ñi demee ni sëñ Mbacké si la nee na du njàmbaaru ñi leen jàngal waaye déedéet ñun dañoo defee njàmbaaru ñi leen jàngal lañ am na koo xëy suñu borom da ko taw feexal mu yomb ci moom waaye bu du ñëw nag jàngalekat bu mën a jàngit du yomb kon yéen moom kenn mun leen a wax ba dab seen àq ndax daara ñoo xam ne buñ nee ñaari riwaay yëpp dañ koy jàngale léeg-léeg nga benn tànn benn sëriñ daara ñu ne moom day jàngale ñaari riwaaya loolu nag bëriwut
boo dee suñ dëkk yee day ku ñu riwaaye Hafs lay jàngale foofu la mën a yem ku ñu riwaaye Warsh lay jàngale foofu la mën a yem waaye nag boo dee ñi capable ba dajal nag moom ñoo boole ñaar riwaaye ba di ko jéem a wees sax di ut leneen kon ñi nga xam ne ñoo fi doon ci loolu ñi ngi leen sant bu baax a baax te di leen gërëm te di leen ñaanal xam naa li ma waxoon junj yi moom dañ koy bàyyee ak borom xel rek mu nafar waaye li ñu war a wax kenn mënu ko fi wax ndax temps bi dañoo soxla te nu soxla temps bi kon daal ñu sant Massamba bu baax a baax ak ñi mu àndal Massamba cant yi nga yóbbante ci mbooloo bi bañ naa ko du ma ko jot li ndax ñoo la war a sant kon yow sax cant dugg na cant gi la war a sant kon nag ñi ngi jégg lu baax a baax ndax ñu soxla ci diggante bi te heure bi jeex moo tax ñu gàttal ko noonu waaye liñ bëgg a wax di jeexul waaye nañ yem foofu rek ba beneen yoon jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yëpp kaddu yi nag kaddu yi cant la yoo xam te ne daf ma bett lool Massamba wax ni naa ko yëkkati ci turu parents d'élèves yi nga xamante ni ñoom ñoo fi indi seeni doom ak jàngalekat yi nga xamante ni ñoo fi nekk di saytu gone yi kon mbooleem ñi nga xamante ni ñoo fi nekk jëkke ko ci mbooleem jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ak sëriñ Massamba mi nga xamante ni mooy saytu daara ji ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ci daara ji ngir ñu am ci satisfaction bi nga xam ne moom lañ ci am tey ngir ñi fi mokkal tey ñu wane seeni saxaada ngir wane seenu mokkal loolu nag xolom sedd na ci bu baax a baax di sant mboolem parents d'élèves yi nga xamante ni ñoo fi indi seeni doom te am confiance ci daara ji ba tax na ñu indi fi seeni doom ngir xamlu kon ñooñu ñoo ngi yëkkati kàddu yu cant ak ngërëm di leen ko jagleel ci wóolu gi nga xam ne wóolu nañ ko jàngalekat yi ak daara ji ngir indi fi seeni doom yi di ko xamle kon nag Massamba ak mboolem bi nga xam te ñooy jàngalekat yi ñoo ngi sant parents d'élèves yi nga xam ne indi nañ fi seeni doom yu góor ak yu jigéen yi seen xol sedd na bu baax a baax seen yaakaar gën naa dolli bu baax a baax ci wóolu gi ñu leen wóolu bàyyi leen ak seeni doom te sonal leen ci dara di sant mboolem yi nga xam te ni mooy dongo yi nga xam ne ñoo fi jàngee ñoom itam ci seenu taxawaay ak seenu nekkin ci daara ji ngir ñu mën a def ci ñoom alxuraan di góor ak di jigéen ba tax na daal ci kàddu sëriñ Massamba ak sëriñ Mbacke Sylla bi nga xam ne ñoom ñoo yor daara ji nee na ñoo ngi sant mboolem parents d'élèves yi nga xam te ni seeni doom fi nekk di fi xamlu ndax sonalu leen ci dara wax di yàlla kon nag ñoo ngi ñaan ci barkeb sëriñ Touba mi tax ñu indi fi daal ñu dajee ceeg ngërëmu sëriñ Touba ak li tax ñu dajee ceeg barkeb xam-xam ak li sëriñ bi woote ci dëkk bi ñu nekk ci ba kere ñu am li ñu bëgg ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu